Référence TV, la chaîne de l'innovation. maa ngi tudd Oustaz Taha Niang di jàngalekatu alquran di sëriñu daara aussi dëkk fii ci Grand Dakar yore fi daara di jàngale. Sëriñ Taha Niang maa ngi dëkk Jolof, maa ngi nuyu waa Jolof yëpp rawatina Kambel di nuyu waa Kambel di nuyu waa Sadio di nuyu waa Touba région Diourbel yëpp. Nekk tamit njiit ci sëriñu daara yi vice président département Dakar fii ñu nekk Grand Dakar man maay président sëñ daara yi fi nekk ci commune bi yëpp waaw. di jàngalekatu alquran tamit fii ñu nekk fi laa jàngee jamono 92 ba fii ñu toll jëmmi yàlla ji ñu toll maa ngi fii ci Grand Dakar di fi jàngee fi alquran jàngee fi xam-xamu diine jàngee fi xam-xamu sharia def école ba noppi yore fi daara yor ndongo yi di leen jàngal. daara bi yàgg na suñuy maamaati maamal la daara ji mën naa wax ne suñu waajur mi ngi dund yàlla na ko yàlla gën a guddal aw fanam ci daara ji la judd. suñu maam Ngañ Ñang moom mooy suñu maam bu góor jur suñu waajur bu tudd sëñ Ibrahima Ñang di imaamu ratib Kambel ci daara ji la judd. moom it maam Njaga moom moo sosoon daara ji. suñu waajur nag moo indi sëñ Ibrahima Ñang moo indi daara ji fii 1988 ñu dem ba jimmi jamono yàlla dogal mu tawat doomam bi ñu wax sëñ Maxtaar ñëw yore daara ji. sëñ Maxtaar sëñ Haadi Touré moo defar alxuraanam ba fii ci daara ji ay kàngam yu bëri génn nañ fi ñii doon ay enseignant ñii doon ay commerçant ñii doon lu nekk ci daara ji. xam nga alxuraan dafa doon téere boo xam ne kalaamullaahi la yàlla dafa doon ku am fulla yàlla te bi mu bëggee wax ak àdduna dafa jël téere bii di alquran mu wax ci lim ci bëgg wax yëpp. bi mu koy wax tamit respecté na règle alquran yi ba xëy rek moom mu wax ko dafa woo Jibril mu di ko jox message Jibril di jox Seydina Muhammad message. kon téere bi yàlla moo ko jàngale waaye waxam la maanaam képp koo xam ne sëñ bi yéen ñi seetaan internet yi képp koo xam ne bëgg ngaa xëy waxi suñu borom rek demal ci téere bi. képp koo xam ne bëgg ngaa am rapport ak sa borom bis bu nekk boo xëyee demal ci téere bi. heure boo ubbee téere bi na auzu billahi mina shaytaani rajim yàllaa ngi toog ngay wax ak moom ba keroog ngay tëj parce que waxutoo say waxi bopp. alquran kalaamullahi maa akramahu maa azamahu. kaddug alquran waxi suñu borom yàlla la. amut lu ko gën a tedd amut lu ko ëpp daraja amut wax jooy wax ba wax lu mel ni alxuraan. moo tax téere bi jullit bu nekk def ci war a am accès force la loolu li ma lay wax ni lu garaaw la rek doomu jullit bu nekk musulman bu nekk dans le monde entier da nga war a am accès ci téere bi. loolu c'est lu ñu yoonal na ci yow c'est obligation pour toi pour tous les musulmans nga am accès ci téere bi mën koo ubbi mën a xam li nekk ci téere bi parce que sa constitution la. constitution musulman la pour tous les mondes dans le monde mondial nag. téere bi mooy téere boo xam ne bi ko yàlla waxee ba mu jeex ba noppi mënoo cee dolli mënoo cee wàññi. moo tax yàlla na téere bi man maa koy sàmm. gi nga sàmm téere bi du téere bi ñu bind mais day nekk ci dënnu xale yi fii ci daara ji am na ay xale yoo xam ne à l'âge de 12 ans 13 ans dañu mokkal téere bi tey boo xëyoon lakk téere yëpp boo xëyee ñu bindal la ko. téere bi tamit nekkul pour jaamu yàlla kese dafa am ñaari dimension dafa am dimension boo xam ne dimension ibadiya la ak dimension boo xam ne muamala la. téere bi day wax ci luy doxal àdduna day wax ci projet de société day wax ci économie day wax ci téere bi day wax ci wàllu médecine téere bi day wax ci wàllu calcul téere bi day wax ci mbooleem loo xam ne day doxal àdduna téere bi da koy wax. baatu alquran nag moom nga ma laaj boo ko bëggee xam baat bi juróomi xaraf la. alif la laam xaafun raun alifun
nuunun alif gu njëkk gi mooy allah bis boo tuddee ubbee téere bi am ci accès di commencé yaa ngi am ak rapport ak sa borom mooy allah wa ismu zad allahu yaxfidu ahlul quran ba pare yàlla nee na maay wattu téere bi di wattu ñu nekk ci téere moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax dana yàlla ci kaw suuf li ko gën a neex mooy ku karee daara bokk na ci kaw suuf tamit li ko gën a neex mooy ku dajale ay xale ñu nekk ci nekk di jàng téere bi parce que waxutu leen waxi yàlla sëñ daara beeg ndongo daara beeg kuy jàng waxutuñ wax yàlla waxutuñ seen waxi yàlla la ñuy wax beneen bi mu ne téere bi boo ko maîtriser ba man ko bu ëllëgee yomal xiyaam boo yegg sa yàlla naa la jàngal rek loo ci jàng rek noonu la sa kër di toll ci aljanna ki la gën a mokkal téere bi gën la ko respecté ci kaw suuf bu ëllëgee bu ko jàngee ba mu yegg day egg ci darajatul aliyyiina moo tax yàlla foyewul téere bi moo tax koo gis mu dugg ci téere bi di ci def lu jaaduwul del xool léegi yàlla feeñal signe boo xam ne alkana lay doon ci moom ci àdduna bi yëpp nga gis leen am naa fi kaamil boo xam ne dañoo mu ngi fii ma nekk kaamil bi copié nañ fi ba dindi fi ñaari page yoo xam ne vide la waaw ma di defar ko ba war ko jox xale xool gis na ñaari page vide la ma ubbaat teg mu ngi ci biir egg na foofu téere bi yàlla dafa wax ci alquran wa man yabtaghi ghayra al islaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin yéen ñi seetaan internet bi yàlla dane képp ku jàpp beneen diine bu dul diine l'islam yàlla nee na boo bëggee yegg si man doo egg si boo bëggee jaar ci l'islam yegg si man ci téere bi ngay jaar ci yonent bi diine bi l'islam la boo jaaree ci beneen diine doo yegg si man gars yi jël xam nga ba ma yabtaghi ghayra al islam ghayra googu mu ngi mel ni nga wax laa ak wii léegi boo dugalee ghayra day doon moo laa képp ku jàpp beneen diine bu dul l'islam léegi ñu dindi wa man yabtaghil islaama xoolal ku jàpp diine yi l'islam amoo diine loolu lañ ci dindi ghayra ga bi ñu ko dindee bi ñu effacé baat bi yaa ngi dégg sëñ Njool Fuuta maa ngi koy nuyu suñu sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour mu ciy wax ba jot na moom téere boo xam ne dañ ko defal tey rek yónnee nañ ma benn vidéo boo xam ne lañ cey wax baax na waaye téere LGBT drapeau yi lañ ci def beneen bi mooy laam moo ci topp booy jàng téere bi al mulk yàgg ku màgget ci téere bi xoolal gars yi dañuy waaxu ñëw sa taflit lañ soxla ba màggetee ci téere bi bu bee jaaw gars yi dañuy waaxu ñëw kilifa gu nekk dina sukk ci kanam boo xaax ni koo tafli ñu raay seen kanam ndax barke bi téere bi am mooy ñaan téere bi tamit boo bëggee xale bi xam moom la kan da nga koy tarbiya ci téere bi dugal ko ci école bi daara ji mu jàng téere bi bu ma nee téere bii di alquranul karim bu paree alquran da koy doon loo xam ne moo koy tarbiya xaaf gi mooy qurbatul mawla kuy jàng téere bi day jege yàlla doo ci dara yàlla lim gën a fonk mooy julli te boo demee ci julli pour nga mën a julli fokk nga jàng téere bi boo jàngul fatiha munoo julli boo jàngul saar munoo julli kon pour nga mën a julli yàlla lim gën a fonk mooy téere bi kon pour nga julli fokk nga jàng fatiha fokk nga jàng benn saar mooy constitution bi nga xam ne boo bëggee def audience président audience suñu borom moom ngay appuyer moom ngay composer mën a egg ci yàlla moo tax bu leen kenn foyaloo téere bi qurbatul mawla lan moo tax li annahu kalaamullah jamono bi nga ne allahu akbar dootoo wax sa waxi bopp da ngay dégager sa yaay dégager sa papa dégager sëriñ dégager kenn allahu akbar bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin ngay tàmbale ba saar wa jeex nga teg saw saar afdalu zikri huwa alquran li gën li ñuy jàng ci kaw suuf alquran la afdalul maw'id li gën ci li ñuy waare nit ban ko delloo ci borom mu gaaw yegg mooy alquran kon téere bi damaa bëgg julli ñi doomu julli ñi ñu dugalaat ko seen kër yi am ci accès nañ ubbi daara yi ci biir kër yi utal ustaas bu ñëw ci biir kër gi di la jàngal utal sëriñ bu ñëw ci biir kër gi di la jàngal moo tax waykat bi dana yaa man yuridu al qurba min mawlaahu fal yaqra'u al qur'ana la yansaahu képp koo xam ne sëñ Fall boo bëggee yegg ci suñu borom léegi ubbil téere bi boo ubbee téere bi commencé egg ci yàlla boo ne bismillahi rahmaani rahim yàlla toog ngay wax ak moom di wax ak moom di wax ak moom mu naan ba nga pare
boo tëjee téere bi nekk ci sa activité àdduna waaw mooy waxi suñu borom la bon a'uuzu billahi mina shaytaani bismillah génn nga dimension nit yaa ngi ci dimension di wax ak suñu borom mu teg ci raagi rahmatan lil alam alquran dañ ko indi pour mu doon loo xam ne day sauver monde bi téere yëpp moo leen fi jiitu téere yëpp a ngi xewi gis nga élève bu duggee ci téere yëpp a ngi xewi élève bu duggee ci daara ji bu duggee école bu jàngee Sidi ami RMI jàng téere yooyu bu paree da koy effacer secret bi ci yàlla def kon téere boobu damaa bëgg jullit ñi gën ko fonk xam ne téere bi téere musulman bi la pour àdduna bi yëpp yàlla wax yonent bi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin dama laa yónni jox la téere bi pour yërëm nit ñi kon képp ku bëgg yàlla yërëm la demal am accès ci téere bi waaw doomu jullit bu nekk maa ngi lay ñaan nga am accès ci téere bi man koo ubbi man ci jàng ay saar boo ko mënee wàcce muy sunna boo ko mokkalee nag boo ko mënee wàcce muy farata boo ko mokkalee muy sunna mais jàng gi moom farata la c'est obligation la doomu jullit bu jàngu alxuraan yaa way la Sénégal luñ mën a daj ci doom jël seen doom dugal ko école fayal ko ci am njàng mënuñ koo daj ci daara ci waaye ku yàlla nam ma defal lu baax dalay defal teraanga nga xam téere bi fonk ko ku yàlla nara na ma alag nag doo xam ni nekk ci téere bi mën nga ko jàng waaye doo ko gëm xam nga di jàng aay yi ak gëm téere bi bokkul de jàng aay yi di ko pratiquer ak gëm li nekk ci téere bi bokkut ibaadaat bi ak muamalaat bi bokkut leer googu da koy def ci jëm ñi jaamam yi nga xam ne dañuy taxaw di pratiquer téereem bi mënoo ci dara nuuru samaawaati wal ard masalu nuurihi ka mishkaatin fiihaa misbaahun lamp yooyu muy wax noonu ci jëmmi xolu jullit bi pratiquer téere bi di pratiquer diine ji ci la koy def te ay façon lampe la nag seen projecteurs yi yàlla nee na am naa projecteur bu alquran boo xam ne mu ngi ci biir alquran ki koy pratiquer lay felote ci kanamam mënoo ci dara waaw wax naa la ñaar nag jàng téere bi ak pratiquer téere bi bokkul yàlla dafa wax ne illa alladina amanu wa amilu salihat da cee bokk xam nga amanu mën nga gëm téere bi wa amilu salihat jafe la ñi fi nekkoon am doole yëpp bàyyi nañ ko fi grand puissance du monde yi ñu doon wax ñëpp bàyyi nañ ko àdduna dama lay limal kenn ana Gaddafi ana Khadafi ana Saddam Hussein ana ponkol yooyu ana ñoom Bill Clinton déggatoo leen sax lu garaaw ci li ma lay wax sëñ Tuubaa mi ana bu nekk ñu chaque jour boo xëyee ñu dégg ko ñee doo leen dégg lan moo ko may da doon liggéeyal téere bi moom moo doon toog naan yaa kitaabal karimi anta habibi wa qalili wa kuntu qablu tabibi yaa ngi koy pratiquer normal wax naa léegi nag jàng téere bi ak jëfe ko bokkul de man di wax ak aaya yi waaye leer du nekk ci sa kanam man nga di wax aaya yi te gëmoo ko te téere bi laa yatihi al batil min bayni yadayhi wala min xalfi amul lenn loo xam ne neen la ci téere bi déedéet maa farratna fil kitaabi min shay yàlla bi muy bind téere bi di bind adduna dafa bàyyi woon xel adduna pour jaamu yàlla kese téere bi pour développement adduna la jaamu yàlla accès la ci muamalaat bi accès la ci xam nga dañuy firi hadis bi rek ki gën ci téere bi mooy ko yor téere bi di ko jàng déedéet di jàng di ko jàng di ko jàngale ba pare di sellal jàngale mi di sellal sa digganteeg ndongo yi di sellal sa digganteeg sénégalais yi xam nga waxi jàmbur jëru sol mbaxana xëy wax ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale yonent bi amul histoire ci àdduna bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy représenté diine ji moom bi ñu ko joxee mu représenté diine ji lu ko yàlla sant daf koy jàngale te li muy jàngale daf ciy jiitu nga di ko gis ustaas yi di wax yëpp du ci bëri ci ñemewuñ jaamu yàlla ji de ñemewuñ jàkka yi de waxtu juróomi doo leen gis ci jumaa yi ñu ci bëri ñiy feeñ ci télé yi ñu ci bëri bu dee ci tarixa yi lañ bokk doo leen gis ci mbalaanu wasifa yi ñu ci ëpp waxuma kenn nag ñu ci ëpp tamit téere bi dañ ci ut buzz
ut ay vie ut loo xam ne dañ koy wax pour toj àdduna bi. alxuraan amul toj àdduna, alxuraan day defar nit. waaye góor gu baax ga waxoon nañu ko maam Cheikh Seydi Hadji Malick laqina zamanan laa yubaaluuna safwatan wa ma hammuhum illa tiwaalu binaay. dañoo tase ak jamono boo xam ne faal maa yow ci yam kenn faale tudd sell, kenn bëggatul lu baax, kenn jàppatul nit te yàlla tax, kenn liggéeyatul réew mi pour yàlla tax, kenn jógut pour dimbali nit ñi te yàlla tax. intérêt koo gis léegi kër gu la soxla, oto bu rafet, xaalis bu bëri, nu mu ko amee baax na. laa yubaaluuna safwatan maam Cheikh Seydi Hadji Malick kenn faaletul seen yitte yëpp mooy yëkkati ay étage, seen yitte yëpp mooy oto bu rafet, seen yitte yëpp mooy xaalis bu bëri, seen yitte yëpp mooy lix. tey lii ñuy def nii ñun dañ koy def li wajhillaahi taala pour la biir sénégalais yi, jeunesse bi bëri na lu xew loo xam ne du loolu. uti leen repère te ngeen dellu si waat. dama leen di yërëm nag ñoom jeunesse bi, parce que jeunesse boo xam ne lu xew tey balaa am une semaine mu xew yi la leen xew. dama leen yërëm. mag ñi dañoo amoon istibaat sax ci benn mbir. boo demoon Jaamal, dem Touba, dem Tiwaawan, dem Ñaseen, ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn yar bu ñuy yar seen njaboot. kiñ defaree Tiwaawan ak kiñ defaree Touba ak buñ génnee ñoo bokk téere yi ñu leen di jàngal. téere alquran la leen jàngal, kitaabul axdari yi bañ pare buñ génnee ñoom ñoo yor benn jikko. loolu la mag ñi doonoon isbaat sax ci benn mbir. mais xale tey yii topp bës bi, topp yi xew yi ak kaay yi. tey boo ubbee internet bala ngaa gis nit ku fay wax lu baax lu néew la. ñi fay wax lu baax seen vie lu néew la. xale yi ci ginnaaw clavier yi lañ laqatu te duñ fa seetaan lu baax. tey oustaz yëpp maa ngi leen woowaat ñu dellu si. ma commencé ko sama bopp. ñu xam ne am nañ liggéey boo xam ne internet dafa xew. war nañ ci dem liggéeyal diine ci. wax ak xale yi jàngal leen kitaabul axdari yi bañ a xeet yooyu yi defar nit. fexe ba ñu am ngërmaanal yàlla ak ngërmaanal yonent bi. maa ngi jaajëfal mbooleem association islamique yi di leen woo tamit ñu gën a ànd, parce que xeex boo xam ne lépp benn la ñu koy xeex dañoo war a doon benn. dégg nga ma bu baax, parce que bu dee ñun ñëpp yàlla la ñuy waxal anaani yi war a ko fi jar. dañ bàyyi anaani yi moo ñu sonal. anaani yi kenn ku nekk bëgg na man la maa def nangam moo ñu sonal. nañ fexe bu mbir xewee ñu consulté wu càmbar ko togg ko ba mu ñor def benn acte présence bu am solo. liñ def nag baax na mais bu aljamaa rahma, mbooloo moo ëpp doole moo ëpp force. di sant bu baax ñi ko tontu ba ñi nga xam ne jug nañ pour défendre téere bi jëlee ci ay saaga ñuñ ma maa leen di gërëm bu baax, parce que téere bi ak l'islam bi rey nañ ci ay jullit. téere bi ak l'islam bi avant mi taxaw lu ne xew na ci façon jihad bu ne xew na te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem dana woon sëñ Fall génn nañ ci xeex bu ndaw bi ñu ngi jëm ci xeex bu mag bi. ñu ne ko yaa rasulallah xeex bi ñu génn nga xam ne ay bakkan des, ñàkk ci suñuy doom, ñàkk ci suñuy soxna, ñàkk ci suñuy kër ba lislaam bi taxaw. bañ ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. ñu ne diina ji mat na. ngeen a génn nañ ci xeex bu ndaw bi, ci xeex bu mag bi lañ jëm. lan mooy xeex bu mag bi? mu leen xeex ak suñu bakkan. xeex ak suñu bakkan. bàyyi topp bakkan. am na loo xam ne internet bi bu tàkkee man ma nekk fii sama kër tëju sama néeg yaakaar na man dong maay wax te bu duggee ñëpp dégg ko. bu may wax war naa suivre mboolem 17 millions sénégalais yi koy seetaan après ak ku mën di doon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane képp koo xam ne da ngaa gis ci penc mi lu ñaaw na nga ko xeex, na nga ko dénoncé ba ñëpp xam ne dénoncé nga.
man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. ñi nga xam ne dañoo jël li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, nga xam ne président bi ak Sénégalais yëpp ñoo ci bokk, muy wàllu ngëm-ngëm. l'islam bi ñoo ko bokk ak suñu mbokk yi nga xam ne ñi ngi nekk ci yeneen diin tarix yeneen yoon, ay way ngëm lañ. képp koo xam ne da ngaa yëkkati loo xam ne da nga koo teg ci lu ñu gëm, islam état dafa waroon a jóg wan na ne lii kenn du ko laal. mooy fal yughayyirhu bi yadihi, dindi ak loxo ak force. ki ñu jox sulta quwwa yaa ko mën. boo waxee état nag mu jeex. fa in lam yastati fa bi lisaanihi. bu ñu demee nag ba nga xam ne état li ko waroon defu ko ci, kilifa diine ji nañu jóg. kilifa yi nga xam ne dañoo am way ngëm am ay njaboot, ñu wax ak seeni njaboot ne leen kii de li mu wax moom la concerné, waaye yàlla concerné wul yàlla, concerné wul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. leeral leen téere bi ne leen téere bi doomu jullit bi ne da cee war a am accès. yàlla amut lu muy wax ci téere bi di ci lépp, amut ci téere bi. téere bi yii moo ko tënk. dama bëgg Sénégalais yi xool li may wax nii. xoolal sëñ bi xaraamun lu xaraam lay wax. gi nga lépp lu xaraam alquran leeral nañu ko ba mu set wecc, mun a moytu leen ko. xalaalun lu dagan, lépp loo xam ne dagan na alquran leeral nañu ko, nañu daw leen jëm ci. muhkimun muy indi ay ahkam, ay atte yoo xam ne jullit ñëpp, li ma la waxoon constitution musulman la, jullit ñëpp ci lañu waroon a atte. waxuma kenn defu ko nag, wax day leer. Sénégal daa naqare wax, waxuma kenn defu ko, mais moo war nit. waaw moo war ñëpp. téere bi bu ñu ko laalee ñëpp war a xëm. faal yaa ngi say mbokk da ngeen waroon a xëm, ñëpp xëm buy xëmbali ko door a wax ak ki laal téere bi. waaw xool maa ngi yem ci muhkim ay atte, mutashaabi yu lënt yi mu leeral la ko ba mu leer nañ na la moytu ko. qissatun mu indi la ay histoire yonent yi. xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla bëggoo woon gàmm dana ko wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli maa nusabbita bihi fu'aadak, maa lay gàmmul man yàlla. woo yonent bi mu ñëw mu nettali ko qissa Ibrahima, qissa Ismaila, qissa yëpp. xool yaa ngi ci mutashaabi qissa. izzatun mu lay waar nag di la delloo ci sa borom. masalun mu lay indil ay exemple. alquran ay exemple yu du jeex la, maanaam ni ko magu démb yi doon firee ak ni ko gone tey yi di firee wërta bokk, waaye waruñ see changer virgule. message bi may lancé di ko tëjee day doon boo xam ne pour sénégalais yëpp la. dina am ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu caméra yi nga yor, muy organe de presse yëpp, dañuy fexe di wan suñ ndaw yi lu baax. waaw dañ fexe, parce que nit lu muy gis rek moom lay gëm, parce que gis-gis dafa garaaw. boo xasee bi gis day travailler sa xel di dem ci sa yaram. te liggéey bu rëy ngeen yor yéen yor organe de presse bis bu nekk boo taaree télé bi xool télé bi du fay 24 heures sur 24. lu ma tudd kenn xam nañ seen bopp. ñi nga xam ne ñooy jeunesse bi, waajur yi ñu jëlaat seen responsabilité ci ñoom, parce que yàlla dana gone tuddul gone ki nekk ak moom la tudd. te ñu ñemee tamit ut ku jub njokk seen doom mu yar ko. bu njëkk loolu lañ daan def. beneen bi li xew lépp du dëgg, yi xew di xew yi nii yëpp du dëgg. liy dëgg rek mooy li nga xam ne mi ngi fi sax te du fi jóg. te waa nouvel ordre mondial dañoo attaqué àdduna bi pour doxal seen mission. te mission boobu jeunesse bii di ma seetaan jeunesse boobu la joxoñ. kon yow jeunesse bi na nga xam ne lu ci mën di am delluwaatal ci sa aada ak sa cosaan, delluwaatal ci sa ngore, delluwaatal ci sa diine. bul yàkkamti nag. gis nga waykat bi nee noonu bu dee bëgg alal dalaa tax a naaw, bëgg ndox dalaa tax a naaw dem asamaan pour naani ndox, te yàlla du bind lu fa ndox moo naan, doo am ndox moo naan. bu dee bëgg wërsëg dalaa tax a daw dem fu nekk, te yàlla na ne sa wërsëg tey ci car rapide rek ngay dugg, ci car rapide rek ngay dugg, mënoo ci dara. bu dee yàlla ne ci kalandoo rek ngay dugg, kalandoo rek ngay dugg, mënoo ci dara. bu yàlla ne xoolal biis rek ngay dugg, biis rek ngay dugg. te nit ñi bu ñu xëyee noonu la ñuy xëyee.
yàlla bu ne yow Fall oto rek ngay dawal sab oto ngay yor di dawal di am carburant rek ngay am bu yàlla ne waa ji nag milliardaire la mënoo ci dara. kon nag nañu dalaat xam ne Sénégal ñoo ko bokk te ñu liggéey ko nag jeunesse bi ñu nangu liggéey jàng métier liggéeyal si métier bu fanqal la gàcce lu leen yàlla séddee na leen loolu doy. kon ñi ngi tàggu waa internet xam naa li diw si nag wi xaju ci cin li te buñ ko toppee dina gudd ñi ngi lay jaajëfal di jaajëfal site internet bi di wax ñëpp dañ ci abonné incha allah Oustaz Taha dina ñëw ànd ak waa site bi ñu chaque jeudi incha allah ñu am émission boo xam ne dinañ ko laay biire nit ñi pour suñu gis-gis ci diine ji ak li nga xam ne mooy doxal àdduna bi ak li nga xam ne mooy tax jeunesse bi mën a dellu siwaat inconscient toogaat mën a defaraat seen àdduna te àdduna mën naa defaru ci programme te yooyu yëpp am nañ ci yaatu yoo xam ne mën nañ ci dimbali jeunesse bi incha allah hada billahi tawfiq asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Référence TV, la chaîne de l'innovation.